askan wa dëkkee ca quartier Jannatul Firdawsi nekkee ci commune bu Touba di dund ay jafe-jafe yu tar te dara waralu ko dul ñàkkum ndox mu jéggi dayoo askan wi ne saa su ne waxtu wu ne dañuy def ay kilomètres ngir mën a am ndox mu ñu suturloo li ni mel nag xoolatuñ ci état d'urgence wala couvre-feu ndax ku bëgg a dee wequ. ñoo ngi nii root nañ ba sonn fii ban heure ngay jóg 4 heures du matin 3 heures du matin ngay jóg di root te loolu wóorut te Macky Sall dafa teg ay loi ci dëkk bi te loi yi ñoo ngi koy dox mais doxewuñ ak sarti ndax mënatuñ ko heure bi mu tànn bu ko kenn génn ñun heure boobu ñoo ngi koy génn te heure boobu pour ñu génn ko du yoon mais mënuñu kaa ñàkk ba ñu génn ndax amuñu ndox dañuy uti ndox mu ñu naan uti ndox mu ñu ndogoo. waa Jannatul Firdawsi waxuma la jigéen ñi mais góor ñi sax bu guddee dañuy root instant bi ni ñuy def ba am ndox yenn sunu paan yi dem ba forage bële mbaa nu jënd bidon fanweer la ñuy jënd bidon nga ndox 200 la ñuy jënd bu neex ndox mu neex. li gën a metti mooy woor ba ngoon nga war a noppalu ci sa kër nga jël say bidon ànd ak say doom ak sa borom kër mu lay roñ la ca loolu la nu nekk fii amul borom kër bu fi dul jëndum ndox. couvre-feu bii ñuy wax sax yàlla leen dimbali ak seen liggéeyub sëriñ waaye kon ñoom ñooy fees kaso yo ndax jant bu ñu ndogoo kër goo dem doo fekk jigéen fii ba xaar Bamba ba ñaari pënu ba syndicat dañuy ŋàbb seen bidon yi dafa dem. askanu Jannatul Firdawsi potoxlu nañ ci ndaje mi yëkkati yeneen jafe-jafe yoo xam ne ñu ngi koy dund ci seen gox bi. amuñu poste de santé ndax ñun sonn nan tàyyi nan amul lenn loo xamante ne barki dem bi yore bi tey sama njëkkale di matu dañoo woy ambulance moo ko jëlee fii ba fee indi ko taloo du yoon ndax fii war naa am poste de santé amul poste de santé amuñu ndox amuñu dara. ñun jamonoy sëñ Saliou Mbacké lan gëj a am fii ndimbal lañ gëj a am fii loo xam ne nii dañ ñaan ci waa Touba lañ bokk noonu daanaka te surtout waaye la Serigne Touba lañu kenn dañ ñoo war a jox suñu wàccuwaay war noo boole ci dëkk bi xam nu nooy kan. ñi jeexal seen ndaje mi askanu Jannatul Firdawsi ne kilifa yi ngànk réew mi la ñuy waxal bi dañoo bëgg ñu ut saafara ci nu mu gën a gaawee ci seen jafe-jafe bi ndax kat feebar bi ñu dippee Covid-19 kenn mënee su ko xeex te àndul ak cet. sonn nañ torop barki Seexul Xadim sonn nañ. Touba Mbacké Mamadou Makhtar Sarr pour la radio télévision Walfadjri.